La ilaha illallah Lamp Fall La ilaha illallah Lamp Fall. ci biir aaya boobu xam nga de aaya bi day wéy kafaru saa nis nii bokk ba ñu génnee sallallahu alayhi wa sallam moo ka ko ñaareel wa ishuma fi ghaari wa is yaqulu li saahibihi la tahzan inna allaha maana ta'ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata allazina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya. waaw sëñ Tuubaa mooy alxuraan bi ñu lawte jëmm yaa ngi nii waaw nit ñi nag dañ koy liir bañ ko génnee moo waayam la moo tax Cheikh Ibrahima ne sëñ Bamba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danga moo waayam ji ci xunt lañ nekkoon maag sëñ Bamba nag ci tund lañ nekkoon ngir wane ne xam nga nag soo ko waxee nit ñi naan dafay gënale sëñ Tuubaa yonent fekk sëñ Tuubaa yonent bi lay wane ne lii lépp mënoon na ko ndax moom lay liggéey nga xamoon ngeen loolu waaw Cheikh Ibrahima ne ñun nëbbu ñu woon waaye dafa am lu yonent bi doon jàngale moo tax mu wax loolu mu def loolu ngir dafa am lu mu doon wane waaye lu mu wax kooku laa tahzan inna allaha maana Aboubacar Sadiq la wax loolu bul jàq bul tiit yàlla ngi ànd ak ñun mu ne ahbabtu rabbal alamin maa lamini wal lamin wan xaadi zikruhul amin bi kalkali wa jëse ndekete noonu la yàlla di ànd ak ñun soo bëggee yàlla ànd ak nit soo bëggee yàlla ànd ak yow ahbabtu rabbal alamin ngay ànd ak moom bëgg yàlla rek la ñu ànd ak yàlla ma allamin wal lamin alquran ñëw wan xaade zikruhul amin nu mu la joxe alquran mu ne bi kalkali wa jasadi man alquran dafa jaxasoog sama xol jaxasoog sama jëm léegi waaw amin yi dégg waaw bokkuñu firi di ma allamin wal lamin wan xaade zikruhul amin waaw sallallahu alayhi wa sallam ak jibril ak alquran waaw jaala kalimatu lazina kafaru fa ayyadahu bi junudin lam tarawha ma ngay roy yonent ba tey de ñu dimbalee ko ay armée yoo xam ne gisu leen ko mu ne asiru ma al abrari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru mooy wa ayyadahu bi junudin lam tarawha xaw ma ndax dégg ngeen li may wax de xam nga man nag damay bañ a dugg ci façon boobu waaw nit ñi xamuñu ni sëñ bi mooy alxuraan waaw fa ayyadahu wa ayyadahu bi junudin lam tarawha yàlla dimbalee yonente bi ay armée yu kenn gisul mu ne asiru ma al abrari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru masiri ma al axyaari billahi rafiqi ahlu badrin ñu di ko dégg kon wa ayyadahu bi junudin lam tarawha ba fi yonent bi jógee moo ko doon nag wa jaala kalimatu lazina kafaru sufla benn jëm ak tuutaayam yorul ngànnaay yorul dara yéeféer yi yor kattanu adduna bi yëpp mu suufeel leen yëkkati drapeau l'islam ci kaw waaye yeddoxu bi junul wa jaala kalimatu lazina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya xoolal noonu mu toppee alxuraan doon ko xarfan bi xarfin ndax sëriñ bi mooy alxuraan sëriñ bi mooy hadiis xanaa xamuloo ne danay faral di wax ne
man li ma jaaxal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam addis yu baree ngi fi ñi jàngam koy gis waaye addis yi mbubb la moo xam ne sëñ Tuubaa rek la jot ñu far ci maandu duñ ko wax mukk te yonent bi moo ko waxoon de Limaamu Chazeli yu gis naa mu ne gis naa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma ne ko ku la gën a jege ci sa xeet wi wax ma ko ne ma defa noonu tur la may wax mu ne ma man jaala daara laaxirati nasba aynihi wa laqiyani kitaabuhu mutahiran min az-zunub man taraka dunya wara zahrihi la jëkki mu ne ko gis nga am na koo xam ne moo ma gën a jege ci sama xeet wi man ka nga xam ne taraka dunya wara zahrihi dafa nekk ci àdduna ba noppi gàcceel àdduna sànni ko ca ginnaaw faale ko àdduna topp ci ginnaaw di yappar yappare mu ne ko kookoo ma gën a jege ci gaa yi aqbaltu dunya ilayhi xablu waaw yonent bi ne ko ki ma gën a jege ci xeetu mooy ki nga xam ne kii dafa nekk ci àdduna ba noppi àdduna du ko laal fenn du ko jëlal dara du séq ak àdduna dara te ci àdduna lay defee li muy def loolu yombul de man taraka dunya wara zahri wa jaala daara laaxirati nasba aynihi wa jaala daara laaxirati nasba aynihi mu jël ñaari bëtam yi rek teg ko ci àllaaxira foo ko fekk àllaaxira lay dund gisoo ko ni bokk la ilaha illallah Lamp Fall la ilaha illallah Lamp Fall